ay ca dal leen ak jàmm seen Xamné TV ñu amal mbégte kontaan te dalaat fii di leen jàngal tey nag ki nga xamante ne mooy politicien bu mag ci biir réew mi gone yi nag xamuñu ko waaye dina fexe xamal kan mooy Idrissa Seck te moom la ñuy fas yéene waxtaanee mais nag waxtaan bi xam ngeen léppam xajul ci benn bés xajul ci benn heure xajul ci ñaari waxtu waaye dinañ ko def pàcc ak pàcc ñu ànd ak man ngeen ànd ak man ma daal leen xam leen kan mooy Idrissa Seck. Idrissa Seck mooy ndaw bi nga xam te ne bu juddoo biir Thiès jàngee Thiès biir Thiès école primaire Jean Gabriel mu nekk xale bu brillant nag ci la génnee entrée en sixième ak mooy ñi nga xam te ne extraordinaire mën nañ ne sax kenn musu ko fa am ci la tubaab ba wooyee pap nag waxtaan ak moom mu daal di continuer njàngam biir Thiès ba ni mujj amee ba génn dem France jàngi ji fa continuer fa parcours étude am ba nu muy ñëwaatee delluwaat Amérique ñëw samp ñaari entreprise am muy ndaw bi nga xamante ne am jom pour la fayda moo ko yëkkati woon à l'âge de 28 ans ci la Idi demee nag nekk directeur campagne bu Abdoulaye Wade moo ko fi njëkk a doon fii ci mu réew mu ànd ak Abdoulaye Wade élection présidentielle 1988 ci la ànd rek maître Abdoulaye Wade bi nga xam ne moom ki nekkoon avocat ñu ànd élection présidentielle ci la Abdoulaye Wade amoon yaakaar ni que ni gagné na élection yi waaye si nga xamante ni seen jëf seen mënin ëpp doole Abdoulaye Wade jotu la gagné élection yi ci la problème yi démarré commencé ñu ci biir 88 bi ñu def manifestation yu rëy ñu jàpp leen moom ak Abdoulaye Wade ay gàngooram bañ leen jàppee tëj leen Jean Collin génnee ko moom mu lànk ne moom du dem sans Abdoulaye Wade ci lañ defee le tout ba ñu génnee maître Abdoulaye Wade waaye 1989 ci la duggee biir gouvernement Abdou Diouf ñu jox ko ndombu tànk ministre de l'artisanat et du commerce moom moo njëkk indi ceeb bu parfum fii ci biir Sénégal mu jox ñu koy safoo di ko namoo moo taxit waruñu amuñu lenn lu dul jaajëfal moom Idrissa Seck ci biir loolu mu nekk ministre de l'artisanat et du commerce mu daal di jël liggéey ci liggéey bu rafet taxawaay bu rafet ci la jëlee liggéeykatu defarkatu daal yi nga xam ne ñu biir ngaay mu yóbbu leen Italie wanal nit ñi daal yi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko waral solo suñu bopp maanaam consommation locale Idi liggéeyal nañu ba tey bi ñu fu mu toll nii waaye dama leen demal tuuti bàyyi leen nag ngeen jàngat lii xool ginnaaw lii dan laa leen di indiwaatal jërëjëf jaajëf ci Xamné TV. bu tàggu ay waajuram di soog ñoom ca njalbeen fu mu ne si àdduna sañ ca yaakaar lu baax yaay yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw man daal wàllu wi ma féete maa ki samay gaay pexe mu ne ñi ngi koy jëm ngir sunu réew mi naat sunu bëggee sunu réew mi naat danoo war a booloo te kat fu waay mën a ne sañ caa def lu baax yaay yéen xaaleel